salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yow mi nga xam ne si di yéen suivre seen bii di ci Tilène TV ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné bu baax a baax way te way di partager li nga xam si moo di vidéo yi ba tax na tey ñu ànd ak yéen ci yeneen i jàngat yooyu moo di yan moo di ci procès Adji Sarr Ousmane Sonko bi nga xam ne si ni doxoon na seen diggante ñoom ñaar ci le 23 bi passé ba tax na tey procès boobu noonu mu nekk loo xam ne si ni tey Ousmane Sonko moom mujj ko teewee ba tax na Adji Sarr moom ñëwoon na def ruusam bu daal di baax lool ba tax na mu ànd ak ki nga xam ne si ni mooy Ndeye Khady Ndiaye moom it teewoon na ci procès boobu noonu capitaine Touré waxi nopp moom it teewoon na ci boobule procès ba tax na ki nga xam ne si ni moo di médecin bi nga xam ne si ni moo doon consulté ki nga xam ne si ni moo di Adji Sarr moom it mujjoon na teew ci li boobule procès ba tax na procès boobu noonu nekk na procès boo xam si procès bu doy waar ndax la fa jib si kaddu yëpp mujj na yéem lool ci xale Sénégalais yi ba tax na ki nga xam ne si ni moom moo di Adji Sarr yëkkati na ay kaddu yu ñàkki teggin kaddu yoo xam ne si ni tegginuwul ci bépp côté ba tax na boo ko déggee rek daal di dar sa gémmiñ ba tax na Adji Sarr moom kaddu yooyu loolu na mujjoon doon yëkkati moom di ko teg ci li nga xam ne si ni mooy ndoddu ki nga xam ne si ni moo di Ousmane Sonko ba Adji Sarr moom loolu la mujj daal def ki nga xam ne si ni mooy Ndeye Khady Ndiaye moom it yëkkati na ay kaddu ci témoignage yi la bokk yëkkati ay kaddu wax li nga xam ne si daanaka moom la waxoon rek ci la nga xam ne si ni mooy wax ju njëkk ja ba tax na ki nga xam ne si ni mooy jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye moom it yëkkati na ay kaddu dellu ca la nga xam si ni moom la waxoon ba tax na ki massage bi nga xam ne si ni mook Adji Sarr ñoo bokkoon nekk ca biir salon ba doon def li nga xam ne si ni mooy seen métier di massage ba tax na waa ma femme boobu noonu moom it yëkkati na ay kaddu wax ci ay kaddu yoo xam si kaddu témoignage yu dëgër ba tax na ki nga xam ne si ne Maître El Hadji Diouf moom yëkkati na ay kaddu ci biir salle ba di wax joo xam ne si ni wax ju amul bopp amul genn ba tax na procès boobu la procès moom ñu bare mujj ñoo teew ci procès boobu noonu ci témoignage yi mooy ki nga xam ne si ni moom doon nañ ko ci lam-laamee di ko ci tudd ci biir ak ci biti muy kan muy Mamour Diallo ba tax na moom it moom mujj te teew ci boobu la procès waaye ki nga xam ne si ni mooy Baye Mbaye MC Niass ki nga xam si mooy Serigne Adji Sarr ba tax na moom it mujj la teew ca boobu la procès kon procès bi am na ay manquant yoo xam ne si ni ñoom waroon nañoo teew ci boobu la procès ba tax na ki nga xam ba tax na procès boobu noonu nekk na procès boo xam si lëmbe na Sénégal lëmbe na adduna bi ba tax na procès boobu noonu saa yuñ ko tuddee rek mu nekk loo xam ne si ni fitna lay doon fii ci réewum Sénégal